man la Yacine Ngom nekk benn tali di liggéey foofu coiffeuse laay def salon bi maa ngi ko tuddee Sopp Sëñ Fallou maa ngi ko ubbi fin 2014 formation fii laa defee Ndey Ñang bi nekk Grand Yoff foofu laa defee formation bi ma paree ma jógee foofu sama benn collègue bu ma nekkaloon foofu moom mu ubbi salon Grand Yoff biir Grand Yoff si biir si côté marché bi salon Sukkay ma nekk si moom yàlla dogal may dajalaatu di dajalaatu ba daal di am fii ay meer dañ fi ñëw ay xale dañ fi ñëw sama ay morom ak ñu ma gën a nekk xale ak ñu ma gën a nekk mag waaw façon bu ne laa fi gis tamit lii bi moom maa ngi koy rafetlu comme ni ngeen ko defee rek maa ngi koy rafetlu waate ànd naa si ak yéen daal maa ngi seen ginnaaw ànd naa si ak yéen fas yéene naa fu ngeen ma woo ma wuy si leen incha allah gën a am moyen rek moo fi nekk mais gën a mën moom yaakaar naa nekku fi gën a am moyen nag am na parce que des fois fii ngay gis des fois ñëw di la xeeb mais boo leen jëflantee ba bàyyi da koy jaral mu jóge fu nekk ba kii may ñawal pirig bii nii ngeen ma fay mu ngi jóge ba Kaolack barke Sëñ Fallou te benn yoon lan ma sa jëflante man ak moom mu ñëwaat fekk ma fii tey mu ñëw fekk ma fi mu ne dama koy defal day demaat waaw ñàkk moyen rek mais du ñàkk mën daal nekk fi waaw di nuyu sama clientèle yëpp rek waaw maa leen di woo ñoom ñëpp mënuma tudd seen tur mënuma cité tamit mais maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ku ma xool rek xàmmee ma man Yacine Ha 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 ha!